bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant sunu borom di julli di sëlmal ci ab yonentem ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy wax Sëriñ Tuubaa ak koor di ndokkeel ñëpp nag ci bisub tey bii ñu nekk nga xam ne bis ni tey ci la xaswatu badrin al kubra amoon muy bis boo nga xam ne mooy ndam li jullit njëkk am nga xam ne mi ngi bokk ci ayamullah mu bokk ci bis yi nga xamee ne kenn du ko fàtte ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñëpp di ñaan ndam loolu jullit ñi amoon ca yéefar ya ca keroog xare badar te amoon ñaareelu at ci gàddaay ba ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor tombe woon ak bisu ajjuma ndam loolu yàlla na ko jullitu àddina bi am ci ñi ñuy xeexal tey ci beneen forme xeex bu bokkut ak gàddu jaasi waaye xare Badar benn bind rek bu gàtt laa ci jël ñu jàll ci sunu bind bu gàtt rek mooy waa ahlu badrin ñooñu bil imaani intasaru wa bil imaani sanantasiru gis nga waa ahlu badrin la ñuy néew di ñetti téeméer fukk ak ñett ñeen doon xeexal man leen ñetti yoon te teewal waa ahlu badrin gañe seen gëm yàlla gu mat ga moo nekkoon seen arme bi moo nekkoon seen nganaay li gënoon a dëgër ba tax ñu mën a gañe kon lañ war a jëlee bind ci xare badar boobu mooy gëm yàlla googe waa xare badar waa ahlu badrin yaroon ba tax ñu gañe guerre boobu ñun buñ bëggee gañe sunu guerre bi ñu nekk muy xasul fikri ak yeneen xeetu guerre yi am yëpp dañ koy seq ak noonu yàlla yi buñ bëggee gañe xeex boobu nañ delluwaat ci gëm yàlla googu boo gisee sëñ Tuubaa mu nekk ak tubaab yi lu mat fanweeri at ak ñett bokk na ca juróom-ñaari at ak lu topp samaani xijéejin ilaa xalilan ca Gabon te mënuñu ci moom dara la ko waral mooy sëñ Tuubaa gëm yàlla dafa motoon gëmam yàlla ga motoon moo tax ba mu ne xuttaloo kuliti fi sirri wal alani waxoo lii xaada wala ni damaa jël sama lépp jox ko yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu moo tax yàlla jox ma walan mooy walan yaj'ala Allahu lil kaafiriina alal mu'miniina sabiilan way gëm yi nga xamee ne seen gëm mat na sëkk yéefari duñu am ci ñoom benn pexe duñu am ci moom benn kattan duñu am ci moom benn influence kon nañ delluwaat ci gëm yàlla kon nag tey ñu ngi ci sunu fukkeelu bind ak juróom-ñaar ci xasiida yaa xayra dayfin tey la sunu fukkeelu bind ak juróom-ñaar ñoo ngi woon ci mu'azzaman inda rabbin la sharika lah wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi sëñ Tuubaa nee na weeru koor dafa màgg ci sunu borom mi nga xamee ne mooy rabbu te amul bokkaale waaye weeru koor ni mu màggee fa sunu borom noonu tamit ñi nga xamee ne dañoo ragal yàlla weeru koor daa màgg fa ñoom waaye ñi am xam-xam daa màgg fa ñoom ñëw nañ ci baatub ahlu tuqaa wal ilmi tey ñu ngi ñëw ci warasat baatub arasat mooy as-silaah wal istiqaama mooy tegu ci jub tegu ci yoon wa ba noppi ak baax di baaxal kon ñi baax te jub ñooñu weeru koor daa màgg fa ñoom gis nga baatub arasat mooy xilaaful xayyi wa dalaala mooy contraire al xayyi ak dalaala darañ ci ñëw gis nga baatub arasat gi ñëw na ci alxuraan ci ay yoon yu bare ñëw na ci alxuraan lu mat fukki yoon ak juróom-ñeent waaye danaa ci indi yenn rek wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajiibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna ak laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayyi Baqara 256 aaya ak wabtalul yataama hattaa izaa balagha nikaah fa in aanastum minhum rushdan Nisaa 6e aaya ak wa in yaraw kulla aayatin laa yu'minu bihaa wa in yaraw sabila rusdi laa yattaxiduhu sabilan wa in yaraw sabila xayyi yattaxiduhu sabila al Ahraaf 146 aaya ñëw na ci baatub rasat ñëw na ci ak la ci xaroo ñëw na ci sootu Kahf ñeenti yoon
fa xaalu rabbana aatina min ladunka rahmatan wa hayyih lana min amrina rashada aya fukkeelu aya ak man yahdillah fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan mursida fukkeelu aya ak juróom-ñaar suratul kahfi waxul xasa an yahdiyani rabbi la aqraba min hada rashada aya ñaar fukkeelu aya ak ñeent ak xaala lahu Muuse hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda juróom benn fukkeelu aaya ak juróom benn ak suratul anbiya fukkeelu aaya ak juróom wala xad aatayna ibrahima rushdahu min qablu kunna bihi aalimina ñëw na ci suratul jinni ñeenti yoon fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada ñaareelu aaya ak wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada suratul jinni fukkeelu aaya wa inna minal muslimina wa minal xaasituuna fa man aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada fukkeelu aaya ak ñeent ak xul la amliku lakum daran wala rashada sourate Jinni ñaar fukkeelu aaya ak benn. gis nga bu ñu seetantalee aaya yii dañuy gis ne baatu rashad mooy safaanu alxay mooy safaanu ashar mooy safaanu addur mooy safaanu addalaal dur bi firi lor ak bi firi réer ak ay seen safaan nga xam ne kon baatu rashad day ñëw ci maani alhidaaya te mooy gindeeku ñu jub nga xam ne ñoom ñoo gindeeku day ñëw ci loolu moo tax ñuy mel alxuraan ne dafay gindi jëma ci arashad te mooy ak jub waaye baatu rashad dana ñëw bi max naa as-salaah wal hikma wal haqq dana ñëw ci ak yéwén ak baax ak hikma ak dëgg gis nga sabilu rashad mooy sabilul haqq yoonu njub mooy yoonu dëgg kon loolu leer na ar-rashad day ñëw ci bi max naa al isaabatu day ñëw bi max naa ci al ihtidaa day ñëw bi max naa ci al istixaamatu yooyu yëpp baatu rashad da ciy ñëw baatu rashad mooy yadullu ala istixaamati tariq ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoon wa ña ngi ci yoonu njub ba ñooñu de weeru ko daa màgg fa ñoom loolu Sëñ Tuubaa bëgg a wax kon baatu rashad mooy di du sarri wa durri nit ñi nga xam ne dañoo baax nit ñi nga xam ne amuñu benn lor amuñu benn safaan lu baax rek ñoo nekk ci ñoom ñooñee weeru koor daa màgg fa ñoom loolu Sëñ Tuubaa bëgg a wax gis nga baatu rashad ñëw na ci alquran wax naa ko sànq fukki yoon ak juróom-ñeent baatu rashad ak la ca xaroo muy arusdu ak rasadan ak rashaad ak yasudoona ak rasid ak mursid ak arrasidoon yooyu yëpp ñëw na ci alquran fukki yoon ak juróom-ñeent waaye nag baatu rashad ñëw na ci alquran ci juróomi maanaa arasadu jaa fi alqurani ala xamsati mahanin ba ci njëkk mooy baatu rashad day ñëw ci alquran di firi alxudaa mooy njub gindeeku ñi gindeeku day ñëw baatu rashad di firi alxaq mooy dëgg baatu rashad day ñëw di firi al iman te mooy gëm yàlla loola fan lañ koy delloo mooy li suñu borom wax ne wa izaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun waaye gis nga la ikraaha fi diini qad tabayyana rushdu minal ghayyi moom itam moo koy tegtale ak rabbana aatina min ladunka rahmatan wa hayyi' lanaa min amrinaa rashadan ci suratul kahfi ak yim ñëw ci suratul jinni kon mi ngi noonu kon benn bi mooy day ñëw di firi ak jub di firi dëgg di firi gëm yàlla moom baatu rashad kon Sëñ Tuubaa nee na ñi jub weeru koor daa màgg fa ñoom ñi dëggu weeru koor daa màgg fa ñoom ñi am gëm yàlla weeru koor daa màgg fa ñoom waaye baatub rashada dana ñëw di firi baatub albuluux te mooy ñi majeur ñi nga xam ne dañoo am ahaliya ñi nga xam ne am nañ matub mën a soppaxndiku seen alal seen xel am nañ xel mu dëgër am nañ xel mu jub am nañ xel mu yeewu loolu nag benn yoon la ñëw ci alxuraan li baatub rashad di firi loolu wabtalul yataama hatta isaa balagu nikaa fa in aanastum minhum rushdan te mooy albuluuq wal ahliyatu li tasarruf fil maali wa sadaadi rahyi kon mi ngi noonu gis nga kon fii ñi nga xam ne seen xel mi ngi dox ñi nga xamee ne yeewu nañ ñi nga xam ne mësër nañ ñi nga xamee ne mat nañ ñoo ñëwee de weeru ko daa màgg fa ñoom waaye baatu rashad dana ñëw bi max ne as-salaa te mooy baax ak yiwén kon ñi yiwén te baax weeru ko daa màgg fa ñoom loola boo delloo ci alxuraan day ñëw mu naan
wa in yaraw sabila rusdi laa yattaxiduhu sabilan am na ci gaa yi ñoo xam daal bu ñu gisee yoonu njub yoonu baax duñu ko jàppee aw yoon de waaye wa in yaraw sabilal xayyi yattaxiduhu sabilan bu ñu gisee yoonu xayyi te mooy al inhimaako fil fasaadi sànku nuur ci ak yàqu ñooñee loolu la ñu jàppee yoon wal maqsud huna bi sabil rusdi tariqu salaa lem na mo ci fii sabil rusdi mooy yoonu baax yoonu njub kon ñi baax te njub weeru koor daa màgg fa ñoom waaye gis nga baatu arrasad dana ñëw bi maanaa al ilmu te mooy xam-xam xaala lahu Muusaa ala attabi'uka ala an tuallimani mimmaa ullimta rushdaa gis nga baatub rusda foofu xam-xam lay firi kon baatub xam-xam baatub rasad dana firi loolu waaye baatub rasad dana firi an nafu te mooy njariñ xul inni la amliku lakum daran wala rasadan ay nafaan man kat amul ma leen mënu ma leen jariñ waaye mënu ma leen lor kon gis nga juróomi maanaa yi kon ñi am njariñ ñëpp ñi jub ñi gëm yàlla ñi teg ci siraata mustaqim ñi am xam-xam ñi baax ñoo ñëpp weeru koor daa màgg fa ñoom gis ngeen sëñ Tuubaa gis nga baatub arasat lay jàkkaarloog moom lay contraire am ndax mbir dañ ko xamee ca safaanam baatub arasat mooy alhuda bu ko defee lam jàkkaar mooy ak dalaaru réer wala xay ak xay te mooy al inhimaako fil jahli wal fasaadi te mooy nuur ci réer ak ci ak yàqute ak sànkute kon ñi arasat ahlu rasat ñi jub mooy safaanu ña réer ci ña nuur ci ak réer ak ña nuur ci ak yàqute ñooy safaanu arasat ahlu rasat bu la neexee nga ne ba tey baatub rasat la mu jàkkaar lool mooy albuluux alxaqali awi sadaadi fi raxi te mooy sa xel mat sëkk sa xel di nàcc nga mën a ràññee lu baax ak lu baaxul nga am xalaat bu jub gis nga baatub albuluux boobu nga xam ne baatub rasat da koy firi albuluuxul xaqli wa sadaat lam jàkkaar lool mooy assafaxu mooy ña dese kon ña dese ñañ jàkkaar lool mooy ñi seen xel mat sëkk ña jub ñi seen xel jub ñoo ñeeti weeru koor daa màgg fa ñoom waaye baatub ad nafu bi nga xamee ne arasat da koy firi ma nga jàkkaarloog ad darar te mooy lore baatub salaax bi nga xamee ne baatub arasat da koy firi ma nga jàkkaarloog al fasaad yàqute mooy contraire am te loolu suñu borom wax na ko inna allaha la yuslihu amalal mufsidin yàlla du yéwénal du baaxal jëfi ñay yàq gis nga foofu baatub yéwén ak baatub yàq la lënkale ak allahu ya'lamul mufsida minal muslih gis nga baatu mufsid ak muslih ni leen lënkalee mooy wane ne kon ñoom ñaar yooyu ay safaan lañ ay contraire lañ kon loolu leer na kon gis nga baatu ar-rusd wala rasad ñëw na ci alxuraan ci ñaari barab jàkkaaroog baatu al-xayy te mooy al inhimaaku fil jahli wal fasaadi ba ci njëkk mooy laa ikraha fi diini xad tabayyana rusdu minal xayyi gis nga baatub arusdu ak xay da suñ borom boole ñaar yooyu nga xam ne kon ay contre lañ soo amee arusdu rek mucc nga ci xay boo nekkee ci xay yu amoo arusdu ak wa in yaraw sabila rusdi laa yattaxiduhu sabilan wa in yaraw sabilal xay kon gis nga ñaari yoon moo am muy yoonu sabila rusdi ak yoonu sabilal xay boo nekkul ci biir rek yaa ngi ci bee waaye baatub rus ñëw na jàkkaarloog baatub ashar bi firi aw ay nit ñu bon ñi nitu ay yi wa inna la nadri asharrun urida min fil ardi am arada bihim rabbuhum rasadan lii kat xamuñu aw ay la bu suñ borom namm ci waa suuf wala rasad la bu suñ borom namm ci ñoom gis nga baatub arasad fii moo jàkkaarloog baatub ashar waaye ba tey baatub arasad ñëw na jàkkaarloog baatub darar ci waxe suñu borom xul inni la amliku lakum daran wala rasada man kat amul ma leen lor waaye amul leen njariñ kon gis nga foofu baatub rasad mi ngi jàkkaarloog baatub dar ñoom la su alxuraan boole kon gis nga baatub rasad mi ngi noonu kon ci tënk mën nañu wax ne baatub ar rasad rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada wa ashabul kahfi ñoo ko waxoon baatub rasad mi ngi ñëw ci maanaam as-salaahu fi amri diin taw huwa al-aksar li ci ëpp saa yu ñëwee mooy ñu yéwén ñu baax ci mbiru diine waaye dana ñëw tamit bi maanaam as-salaahu fi amri dunya dana ñëw tamit bi maanaam yéwénal ci mbirum alaaxira kon bokk na ci maani ar-rashad mooy dëgg ak jub
ak tawhid ak wéetal yàlla. gis nga baatu rasat bi sëñ bi indi fii ci ne ñi am rasat ñooñu weeru ko daa màgg fa ñoom baatu rasat boobu mooy day tolop diine mooy ña bax tolop risaal yëpp di lislaam léppam arshad la njub la. gis nga arshad léppam mi ngi bokk ci min ruuxil islaam ci la bokk. kon baatub arshad mooy isaabatu waccal xaqi huwa sadaadu huwa sayru fi tijaahi sahih loolu mooy baatub arshad. kon gis nga sëñ bi baat yi muy indi akay am solo baat yi muy indi akay dëppoog li mu bëgg indi. kon dafa mel ne sëñ bi ñetti baat yi mu indi fii te mooy atti ahlu tuqaa war xin warsat lépp diine tënku na ci ñetti baat yooyu. kon sëñ bi mi ngi wax ak yéen ne ñi am xam-xam dañoo màggal weeru koor ñi am ragal yàlla dañoo màggal weeru koor ñi am ak njub dañu ak nekk ci dëgg te wéetal yàlla te am gëm yàlla dañoo màggal weeru koor. kon ñett yii daanaka mooy lépp diine muy ragal yàlla am xam-xam ba noppi jub tey jubale ci ragal yàlla am xam-xam te jub kooku mooy mën a def al irsaad mooy mën a jubale kooku mooy sëriñ bi mat dëgg sëriñ ki am ñetti wasfu yi. kon dafa mel ne ñetti wasfu yi nga xam ne daanaka daa tënk diine ñoo la sëñ Tuubaa indi ci xasida gi ne ñooñee dañoo. sëñ Tuubaa sax wax na ci tasawudu si xaara di melal ahlu rasat di melal ku jub nee na yéen ndaw ñi bu leen toog ak lu dul bu leen toog ak nit ko dese na ngeen toog ak ku jub ar rashid. gis nga baatub safi la def ci muqaabala ak baatub rashid. bu leen toog ak koo xam ne xelam matul dee leen toog ak koo xam ne xelam daa am xel mat sëkk. ñu ne ko waaw ar rashid mooy kan mu ne mooy ki nga xamee ne soo toogee ak moom mu jële la ci juróom duggal la ci juróom. ar rashid bi sëñ bi da wax ne ahlu rasat dañoo fonk weeru ko daa màgg fa ñoom mooy ki nga xam ne da lay génne ci ngistal jëmale ci gën gi sellal ba doon naa fekk. ar rashid ku jub mooy ki lay génne ci rëy jëmale ci wàcc sa bopp. ar rashid mooy kan ki lay génne ci ak noonoo jëmale ci ak laabire gu ànd ak taxee di. ar rashid mooy kan mooy ki nga xamee ne boo toog moom mu gën la ci sikki sàkk gën jëm la ci gën gi yaqiin gën gi certitude gën gi kóolteef goo xam ne dalay dolli ak kawe. ki jub mooy kan mooy ki nga xamee ne day génne murit bi ci bëgg li koy lar jëme ko ci li koy jariñ day génne murit bi ci bëgg àddina jëme ko ci bëgg àllaaxira. gis nga baatub rasat bii ku nekkul ci yow mënoo def irsaad mënoo baaxal mënoo yéwénal matub sëriñ faw ak njub day nekk ci yow ba noppi nga mën a jubale. kon gis nga sëriñ bi baat yi indi ci muazzaman inda rabbin la sharika la wa inda ahli tuqa wal ilmi warsudi ñetti baat yooyu ñooy lépp diine génnul ci ñetti yooyu te mooy ragal yàlla te mooy xam-xam te mooy njub mooy gëm yàlla mooy dëgg diine génnul ci yi. kon foo gis kuy doy dal weeru koor foo gis koo xam ne fonkul weeru koor xamal ne ñett yi nekkul ci moom. ñett yooyu mooy lan mooy ragal yàlla ñett yooyu mooy xam-xam ñett yooyu mooy lan mooy njub. foo gis ku doy dal weeru koor rek xamal ne ñett yi newul ci moom. te sëñ Tuubaa nee na sax ci lu bon sax ci mooy yàlla doy na bon waaye nag mooy yàlla ba noppi fexe ñeneen ñi mooy di mooy yàlla nee na loolu mooy bon gi gën a bon. ba muy joxe misaal ci la lu mu wax kaman lam yusum wala yusum xayru yusum koo xam ne wóoroo ba noppi bàyyi woon nit ñi woor loola mi nga bokk ci aqbahil xabaay. kon mbokk yi ñoo ngi dog ngànt di jeexal bayt woowu tey bu subaa nag ñu ñëw ci beneen bayt bu ci topp. yàlla ñu yàlla defal ak ragal yàlla yàlla ñu yàlla defal xam-xam yàlla ñu yàlla defal jub wasalaamu aleykum.